غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci naafila weeru koor wi ñu dikk ak yéen tey ci guddi gi ñu nekk te mooy guddik ñaar fukkeel ku ca julli juróom ñetti rakaa bu ne Fatiha ak inna anzalnaahu benn yoon ak qul huwallaahu ahad ñetti yoon dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni limub mbooleem lu nit mës a def ci lu baax te dees na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ya ak yu mujj yi te dees na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal dugg àjjana loolu moo nekkoon naafila tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد